bismillah alhamdulillahi wa kafa wasalaamun ala ibadihi allazina stafa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki groupe bi gannaaw buñ sante borom bi subhaanahu wa taala di ko ñaan mu dolli ay xéewalam ak yërmandeem ci suñu yonentu sayidina muhammad alayhi salaatu wasalaam ak waa këram ak ay saxaabaam ak mboolem ñu topp seenu yoon ba keroog bis penc. gannaaw bu ñu njëkkee jéggalu mbokki groupe bi yëpp tey ñu façon yéene ñëw ak al oustaz laaj ko tabaski ak lu ci aju, kan moo war a tabaski ak it lan lañ war a tabaskee ak gàtt yooyu ñu war a tabaskee wala boog jur yooyu ñu war a tabaskee nan lañ war a mel ba mën a tabaski, waaye kan la tabaski war ak it kañ la tabaski war tamit. lii bëggoon nañ ci oustaz bu ñu ci mënee ñëwal, amaana ñu dolli ci yeneen laaj incha allahu taala gannaaw bu mu ñu leeralalee mbir yële. wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi nuyu mbokk groupe at-tasfiyatu wa tarbiya di nuyu Cheikh Ousmane Cissé di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu defal tawfiq ñun ñëpp te saxal ñu ci siraatal mustaqim ba keroog ñu dajee ak moom. comme noonu Cheikh Ousmane waxe ko suñu waxtaan mu ngi aju ci li nga xam ne moom la ñu dëgmal, ndax ab jullit lu mu dëgmal lu ne war nay fexe mu xam ci atteb diina. loolu yi borom Laxdari di wax ne ولا يجوز له أن يفعل فعلا حتى يعلم حكم الله فيه. mukallaf mi daganul ci moom muy jëf benn jëf lu dul mu xam atte yàlla subhanahu wa taala si jëf jooja. ñaari ya muy xamee atte yàlla subhanahu wa taala nag mooy wa yasal al ulamaa wa yaqtadi bil muttabiina li sunnati nabiyina muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mooy fas yéene topp sunna, fas yéene li nga xamul itam nga di ko laaj, ndax yàlla yonentu yàlla muhammad alayhi salatu wassalaam moom la wóolu wax ko nim bëgg ñu di ko jaamoo. yonentu yàlla muhammad alayhi salatu wassalaam ñëw nañu yàlla nii la bëgg ñu jaamoo ko. bokk na ci am yaraku teggin nag na la yonentu yàlla muhammad alayhi salatu wassalaam jàngalee ne la noon ngay jaamoo yàlla noone ngay jaamoo yàlla subhanahu wa taala. kon bu ñu ñëwoon ci xamle tabaski ci njëlbeen dañuy wax ne al udhiyatu hiya ma yudbahu min bahimati al an'am min awwali ayami al iidi ila akhiri ayami al tashriq wala min yawmi al iidi al awwal ila akhiri ayami al tashriq taqarruban ila allahi tabaraka wa taala. dañu naan kon tabaski buñ ko doon xamle mooy yi ñuy rendi ci juru kër gi, bu ñu ne juru kër gi nag mooy gëléem ak nag, xar ak bëy. gëléem ak nag, xar ak bëy. waaye nag ñu di ko rendi ci anamu jaamu suñ borom tabaraka wa taala. loola nag mu dalee ci fan bu njëkk ci fanu iid bi di fanu julli gi, fan bu njëkk bi jëm ba ci ñetteelu fan gannaaw julli wala ñaareelu fan gannaaw julli, wala jëm ba ñetteelu fan gannaaw julli, ci wuute gi nga xam ne borom xam-xam yi xaw nañ ko wuute tuuti ci loolu. kon loolu mooy tabaski. loola nag nit ki da koy def ngir jaamoo ko yàlla subhanahu wa taala, du tiitaru wante wala
puugarewu wala yu mel noonu kon loolu mooy xamle tabaski tomb yi may wax nag dafa am solo ñu war ko xam awalan كان النبي عليه الصلاة والسلام يضحي بكبشين وكان ينحرهما بعد صلاة العيد وأخبر أنه من ذبح قبل الصلاة فليس من النسك في شيء وإنما هو لحم قدمه لأهله يونتبي عليه الصلاة والسلام ددان تبسكي ñaari kuy yooyu nag da leen daan rendi gannaaw julli ga ayit wax na itam ne koo xam ne dafa rendi lu jiitu ñuy julle ayit nee na aw yàpp wu mu jox waa këram la waaye loolu dul dara ci tabaski nag moom foofu nag ñu am fi ñaari taxawu seetlu benn taxawu seetlu bi mooy ndem yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñaari kuy la daan tabaski ndax loola kon du firnde ne tabaski xar moo gën tabaski leneen lu dul moom borom xam-xam yi wutee nañ si jumhuru ahlil ilmi di li ëpp ci borom xam-xam yi dañoo wax ne li gën ci tabaski mooy ba ca gën a duuf gën caa rëy dalil bi mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi muy wax ci waxtu jumaa yi nga xam ne juróom-benn la dafa ne ki dem ci waxtu wu njëkk bi mel na ni ku jaamoo yàlla gëlëm ki dem ci waxtu ñaareel bi mel na ni ku jaamoo yàlla nag ki dem ci waxtu ñetteel bi mel na ni ku jaamoo yàlla xar keneen ki mel ni ku jaamoo yàlla bëy keneen ki mel ni ku jaamoo yàlla ganaar keneen ki mel ni ku jaamoo yàlla subhanahu wa taala nen ñu ne kon kat loolu firnde la ne ba ca gën a rëy mooy bi gën a baax te mooy gëlëm loolu mooy waxi jumhuru ahlil ilmi alimam malik rahimahullahu taala moom mu ne dëgg la ci wàllu hadiyu la shakka ne bële moo gën waaye bu ñëwee nag ci tabaski sunna mooy tabaski am xar ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam loolu la tabaski kon mën naa nekk mënul nekk loolu moom waxatuñu ko ndax tabaski gëléem ak nag ak yooyu mën naa ne wala mënta ne loolu waxuñ ko li ñuy wax kay bii moo gën wala bële moo gën loolu mooy wuute bi nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi am ñaareel tomb bi mooy wa kaana sallallahu alayhi wa sallam ya'muru ashaabahu an yadbaxu aljadaa min aldani walthaniya mimma siwa bokkoon na ci sunna moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam da daan digal ay saxaabaam bu dee ci gàtt wala bu dee ci xar ñu rendi aljada waaye bu fekkee ne ci leneen lu dul moom la dañuy rendi li nga xam ne moom mooy athani aljaza nag ci gàtt borom xam-xam yi jumhuru ahlil ilmi dañoo wax ne mooy ma akmala sanatan mooy boo xam ne matal na am at waaw matal na am at dontu ne am na ñuy wax ne juróom-benn weer la dalee bu fekkee nag sëni la sëni ci gëlëm mooy boo xam ne am na juróomi at bu dee ci nag wala bëy mooy bu am ñaari at dugg ca ñetteel ba kon daal mën nañoo wax ne xar am na ñu ne mu ngi dale ci juróom-benni weer ñii ne at mat na tabaski bëy moom at dugg ci ñaareel gëlëm ñaar dugg ci ñetteel nag ñaar dugg ci ñetteel gëlëm ñett dugg ci ñeenteel moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna aljadaa min aldani yuufi mimma yuufi minhu thaniyu min almaazi nee na jadaa ci xar mën na taxaw taxawaayu athaniyu ci bëy nee na thalithan wa yajuzu taxiru aldabxi lilyawmi althani walthalith bacda alciid ñetteelu tomb bi mooy dagan na nit ki yéexee rendi
ba ci bisu ñaareel bi wala bu ñetteel bi gannaaw iid bisu ñaareel bi wala bisu ñetteel bi gannaaw iid lima thabata an annabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal kullu ayaami tashriqi dabh ngir dafa wér jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ayaamu tashriqi yëpp fani rendi la mboolem ayaamu tashriqi yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na fani rendi la ayaamu tashriq nag ñii ne nañ mooy ñaari fan gannaaw fanu iid bi mu doon ñett ñëlee ne mooy ñetti fan gannaaw fanu iid bi mu nekk ñeent boo leen boole ñoom ñëpp moo tax alimam ibn alqayim rahimahullahu taala bu ma nettalee loolu ba noppi mu ne hada madhabu ahmad wa malik wa abi hanifa rahimahumullah waaw loolu mooy madhabu jumhur daal رابعا ومن هديه صلى الله عليه وسلم أن من أراد التضحية ودخل أول يوم من أيام العشر من ذي الحجة فلا يأخذ من شعره وبشره شيئا ثبت النهي عن ذلك ñeenteel bi mooy bokk na ci sunna moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam koo xam ne da ngaa bëgg a tabaski bis buñ ne weer wi teeru na ci fukki fanu zil hijja muy weeru tabaski bi bis buñ ne weer bi feeñ na rek bul laalati dara ci sa kawar bu ko watot bu ko wat bu ko wàññi say weeg yooyu yëpp daal na nga ko bàyyi noona bul wàññi bul dagg ngir ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa tere loolu képp koo xam ne daa nar a tabaski waaw alimam nawawi ci sharh sahih muslim bi muy leeral mu ne wal muraadu bi nahyi an aqdi dhufuri والشعر النهي عن إزالة الظفر بقلم أو كسر أو غيره والمنع من إزالة الشعر بحلق أو تقصير أو نتف أو إحراق أو أقذه بنورة أو غير ذلك وسواء شعر الإبط والشارب والعانة والرأس وغير ذلك من شعور بدنه إمام نووي من لين جبلو تي ترغوغ موي مباي أي ويم أكورم من موي وي bu mu ko lelli maanaam bu mu ko wàññi bu mu ko damm itam kawar gi du ko wat du ko wàññi du ko buddi du ko lakk du fa def benn produit boo xam ne su ko defee day tax kawar ga dem loola nag làmbu na kawari poqataan ba kawari naanuwaay kawari naq yi ak kawari bopp yi yëpp làmbu na leen bu fekkoon ne nit ki dafa def loola nag tere booba da koo def comme moom nar naa tabaski tere woon nañ ko loolu waaye moom mu def ko lan moo ko ciy fekk ibnu qudama rahimahullah ci mughni mu ne fa in faala istaghfara allaha taala wala fidyata fihi ijmaa nee na bu defee loola day jéggalu yàlla subhanahu wa taala waaye amul benn njot boo xam ne nag maanaam ab alamaan boo xam ne dañ ko koy teg nee na loolu nag ñëpp si dëppoo sawaun faalahu amdan aw nisyaana nee na moo xam da koo def ngir tay wala tayiwu ko خامسا وكان صلى الله عليه وسلم يختار الأضحية سليمة من العيوب وكان يستحسنها ونهى أن يضحى بمقطوعة الأذن ومكسورة القرن وأمر بالنظر إلى سلامة الأضحية وأن لا يضحى بعوراء ولا مقابلة ولا مدابرة ولا شرقاء ولا خرقاء ثبت النهي عن هذا كله juróomeel bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokkoon na ci sunnaam tabaski da koy tànn goo xam ne day tax mu mucc ci ay ayub daan na ko rafetlu lool di ko duuflu moo tax sax daan na tere xar moo xam ne ab bijjanam dafa damm wala ab noppam dafa dagg daan na ko tere moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan na digal itam ñu xool tabaski bi ak muccam mu digle ne bu ñu rendi gàtt boo xam ne dafa pattee wala gàtt boo xam ne day soox ba leer wala gàtt boo xam ne dafa làppu ba nga xam ne daanaka aw njëriñam bariwut wala gàtt boo xam ne la jiitu sa nopp ba dafa dagg wala gàtt boo xam ne la mujj sa nopp ba dafa dagg
wala gàtt boo xam ne ab noppam dafa xotteeku dañ koo bënn wala mu xotteeku yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na leen tere pour nit ki mu tabaskee ko amma xar moo xam ne dañ koo tàpp nag ñu bari dañoo yaakaar ne matul tabaski waaye kay wér na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax na jóge ci moom ne gàtt boo xam ne dañ koo tàpp mën naa tabaski loolu Abu Ya'la ak Bayhaqi solo nañ ko ci sanad boo xam ne Haythami wéral na ko juróom-benneel bi wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yudahi bil musalla mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan rende fa julleekaay ba loolu nag boroom xam-xam yi bi ñu ko jàngatee dañoo wax ne comme gàttu tabaski dañoo bëgg nit ki mu joxe ci moo xam maye la wala saraxe te ñañ say jox duñ di faral di wuutee julleekaay ba dañ fay ñëw di fa julle ñu ne kon boo rendee foofa nga daal di leen jox seen àq ñu daal di ko yóbbuwaale loolu nag kon moom la boroom xam-xam yi wax ne moo waral rendee sa julleekaay ba kon ku fa rendee baax na ku fa rendee këram itam te du ko def yëfi ciise maanaam bu ko rendee da koy xumtoo yëpp bu fekkee du def loola ndax bu rendee ca kër ga ñam war a jox dana leen jox su boobaa it mën naa rendee ci këram saabian wa kaana min hadiyi alayhi salatu wassalam anna shaata tujziu an irrajuli wa an ahli baytihi walaw kathura adaduhum juróom-ñaareel bi mooy benn gàtt doy na ci benn kër bi maanaa bépp kër boo xam ne benn dépense fa nekk kër googa benn gàtt doy na fa tabaski loola nag tegtalewut ne keneen du fa def tabaski waaye doy na mën naa baax benn gàtt bi doy na ci ak kër waaw su fekkee ne kër la goo xam ne dëgg la ñu fi nekk ay mbokk lañ wala bokkuñu dara waaye ku nekk sax mu ngi amee dépense su boppam kon nag ku yore dépense boppam ku nekk yore ndabal boppam ak njabootu boppam su boobaa moom mooma tabaski war na ko am na yi ñu bari ñoo xam ne dañoo foog ne tabaski moom pour mu war la faaw rek da ngay doon ku am jabar déedéet boo yoree aw nit yore seen dundu tabaski war na la moo xam am nga jabar moo xam amuloo jabar kon daal benn gàtt doy na ci kër moo tax Ata ibn Yasar dafa wax ne sa'altu aba ayub al ansari kayfa kanat ad-dhahaya ala ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fa qala in kana ar-rajulu yudahhi bish-shati anhu wa an ahli baytihi fa yakuluna wa yut'imun Ata ibn Yasar nee na dama laaj aba ayub al ansari kenn la ci saxaaba yonente bi alayhi salatu wassalam ne ko waaw ci jamono yonente bi alayhi salatu wassalam tabaski moom nu meloon foofa mu ne ko kër gu ne daal benn gàtt lañ fa daan rendi ñu daal di sa lekk daal di saraxe kon nag li ñuy gis tey ci xeeti puugarewu ak tiitaru wante ci tabaski yu bari yoo xam ne bu ñu ko rendee xamuñ sax nu ñu koy def wala jënd ay xeeti tabaski yoo xam ne seer na ba ëpp nga xam ne boo ko xaajoon man say jox ñeneen ñoomit ñu am tabaski yu yóbbu seen kër nga am tiyaabo loola julit ñi war nañ si bàyyi xel bu baax a baax ثامنا جروم ñetteel bi mooy wa yustahabu التكبير والتسمية عند الذبح لما ثبت عن أنس أنه قال ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده وسمى وكبر ووضع رجله على صفاحهما mooy sopp nañ buy nit ki di rendi mu wax bismillah wax allahu akbar ngir Anas ibn Malik nee na yonent bi alayhi salatu wassalam tabaskee na ñaari kuy
yoo xam ne am na lu ñuul lu jaxasoo ak lu weex nee na rendee na leen ca loxoom bu tedd ba alayhi salaatu wassalaam gannaaw bu mu waxee bismillah daa di kabbar daa di jël tànkam ba teg ko ca doqu xarma ca wet ga daa di ko rendi تاسعا وأفضل الأضحية ما كانت كبشا أقرن فحلا أبيض يقالته سواد حول عينيه وفي قوائمه إذ هذا هو الوصف الذي استحبه رسول الله صلى الله عليه وسلم وضحى به bu ñëwoon ci xeeti xar nag xar mu ci gën mooy na doon kuy mu am béjjën am lu weex ak lu ñuul lu weex ak lu ñuul loola su sa amee lu ne ca bët ba ak ca tànk ya mooy gën a baax ndax xar mu mel melokaan wi moom la yonent bi alayhi salaatu wassalaam sopp ba noppi tabaski ko عاشرا ويستحب أن يباشر المسلم أضحيته بنفسه وإن أناب غيره في ذبحها جاز ذلك بلا حرج fukkeel bi mooy sopp nañ jullit bi mu jonjoo rendi am tabaskim su fa wuutelee keneen nag mu rendil ko wala mu jox keneen mu rendil ko su boobaa loola it amul benn problème loola nag sopp googu góor ak jigéen ñoo ci yem góor mën naa rendil boppam kadalika jigéen itam mën naa rendil boppam 11 ويستحب لأهل البيت الذين ضحوا أن يأكلوا منها وأن يهدوا منها وأن يتصدقوا منها ويجوز لهم أن يدخروا لقوله صلى الله عليه وآله وسلم كلوا وادخروا وتصدقوا fukkeel bi ak benn sopp nañ waa kër gi bu ñu rendee sopp nañ ñu lekk ca maye sa saraxe sa bu ñu bëggee ñu denc foofu nag faaw ñu taxaw leeral ne maye ak saraxe bokkuñ saraxe ku amul lañ koy def maye nag man nga may ku am ni yow waaw man nga may ku am ni yow mën naa nekk ab jullit mën naa ñàkk a nekk sax nag ab jullit kon loolu moo leen uutale kon daal yii lañ sopp amma nag li ñenn ñi di wax ne foog nga xaaj gàtt bi ñetti xaaj loolu amut firnde waaw loolu amut firnde foog nga xaaj ko ñetti xaaj yemale leen bii nga def nii bii nga def naa déedéet sañ nga si lekk sañ nga ci saraxe sañ nga si maye sañ nga si denc 12 fukk ak ñaar bi mooy تجزئ البدنة عن 7 ومثلها البقرة فقد روى مسلم في صحيحه عن جابر رضي الله عنه قال نحرنا بالحديبية مع النبي عليه الصلاة والسلام البدنة عن 7 والبقرة عن 7 fukkeel beeg ñaar mooy gàtt bi wala lii di gëlëm wala nag juróom ñaari nit mën nañu de participation daa di ko bokk maanaam juróom ñaari nit ñu ne nag wi de li ko war a jënd mooy 200,000 juróom ñaari nit ku tuse ba am 200,000 boobu jënd nag wa tëbaskee ko wala jënd gëlëm nga tëbaskee ko daa di ko rendi xaaj yàpp wa juróom ñaari xaaj kenn ku nekk daa di jëlub cër Jaabir ibnu Abdullahi nee na loj nañ ca Xudaybiya fekk ñu ngi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam juróom ñaar bokk gëlëm juróom ñaar bokk nag 13 ولا يعطي الجازر أجرة عمله من الأضحية ki nga xam ne mooy jaazir bi mooy buuse bi bu dee da nga koo fay pour mu defaral la gàtt bi du dagan nga fayee ko ca yàpp wa moo xam der balaag bopp yaag biir yaag yépp si am du dagan nga di ko fayee ci yàpp wa xaalis nga koy fayee su fekkee nag ba mu noppee nekk na ab faqir wala bëgg nga koo may dara loo xam ne amul relation ak fay gi su boobaa loolu mën na nekk Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon na ma taxaw ca gëlëmam ya
waaye ma saraxe yàpp wa ak der yaag biir yaag yëpp nee na ki nga xam ne moom mooy buuse ba koy defar bu ma ko ci jox dara mu ne ñun ñoo koy joxal suñ bopp fukkeel ak ñeent man ajaza an al udhiyati min al muslimin naalahu ajru al mudahin min ummati النبي صلى الله عليه وسلم وذلك لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال عند ذبحه لأحد الكبشين اللهم هذا عني وعمن لم يضحي من أمتي koo xam ne lottu na ci fukk ak ñeenteel bi koo xam ne lottu na ci tabaski amul ñi def tabaski ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam seen tiyaaba dana yegg ci moom ndax yonent bi ba muy rendi tabaskim ba benn xar mi dafa wax ne yàlla bii kat maa ngi koy rendi ngir man ak ngir koo xam ne tabaskiwul ci suma xeet juróomeel bi du dagan itam saraxe li nga xam ne moom mooy gàttu tabaski du dagan nit ki saraxe njëg la nit ki saraxe njëg la loola du dagan maanaam mu ñàkk tabaski ba pare jël njëg saraxe ko du dagan moo tax ibnu qudama rahimahullahu taala ibnu qudama ci mughni mu ne وقد ضحى النبي عليه الصلاة والسلام والخلفاء الراشدون بعده ولو علموا أن الصدقة أفضل لعدلوا إليها ولأن إيثار الصدقة على الأضحية يفضي إلى ترك سنة سنها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مدادنة ينتبه صلى الله عليه وسلم رندنا تبسك الخلفاء الراشدون غناوم رندنا تبسك mu ne te bu fekkoon ne saraxe ko moo gën ni ko noon ñoom dañ ko doon saraxe waaye duñu des di rendi ay tabaski mu ne it ndax buñ fi indee di saraxe njëgu tabaski di ñàkk tabaski loola day jur bàyyi sunna boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy ki nga xam ne moom moo ko sunnaal. alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw kay maa ngi jégalu audio bi ci bu mujj bi moom laa jeexalagu doon moo tax li ma doon laaj mooy gannaaw buñ déggee nga wax ne ni ñetti fan yi wala ba ñeent ci yenn borom xam-xam yi yëpp nit am na ko pour man ci rendi léegi ma doon laaj ndax loolu ki nga xam ne ni amul lum rendi la wala ki am lum rendi tamit te xam ne moom bis bii mu dem na julli ji ba ñëw waaye amaana su ko rendee ay dëkkandooram mën nañ ko yedd wala ñu sikk ko tax mu ne dafay bàyyi ba ñaareelu fan ba wala sax ñetteelu fan ba waa ay dëkkandooram dem ñoom julli ji ba ñëw ñoom ñu soog a rendi loolu dana tax moom mu dem julli ji rek ñëw toog noonu ñàkk rendi ab gàttam kooku ndax loolu dana jaadu ci nit ki ñaareel bi. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuh. waaw Cheikh Ousmane waaw xam nga lislaam moom diine yërmande la moo tax lu bari ci ay atteem da leen di yaatal ba ki nga xam ne amoon na ngant wala mu am jafe-jafe amaana mu mën a dabaatal bokk na ci loolu nag lii di fani tabaski nga xam ne bu fan bu njëkk bi passé man nga rendi ba ñaari fan wala sax si waxu yenn ci borom xam-xam yi mën nga rendi ba ñetti fan kon bu fekkee ne nit ki amul ci fan bu njëkk bi su amee si fanu ñaareel bi mun na rendi si fanu ñetteel bi mun na rendi ci fanu ñeenteel bi tam mën na rendi su amoon itam waaye mu soob ko mu rendi ci ñaareelu fan bi su boobaa it loola dara nekku ci waaye li nga xam ne moo mënta ne kay mooy ki nga xam ne am na tabaskim julli ba noppi xëy na am na ñoo xam ne daa dend ak ñoom wala mu dëkk ak ñoom ñooñu julli wuñu mu ne kon moom day xaar ba ñooñu di julli mu doog a rendi am xaram kooka def na loo xam ne ni lu ñaaw la ndax moom diinaam di digganteem ak boroomam tabaraka wa taala fa lay doxale ay nit di sàkku seeni ngërëm di ragal seenu xas dontu xam na ne moom ci dëgg la nekk mu ngi ci kaw lu wér ndax
bu ñu ne tey mooy arafa bu suba saa mooy iid kon nag ki nga xam ne waxu nit ñi lay daw ba tax mu bàyyi ndigalu borom bi tabaraka wa taala kooka dee def na loo xam ne lu ñaaw la def na loo xam ne itam ab bàkkaar la tey nag loola du ko musal mukk nag ci li nga xam ne nii moom mooy waxu nit ñi kon bi ñuy wax kooku moom taxul ñuy wax pas-pas ak diina nit da koy ñeme li nga gëm te mu doon dëgg da nga koy ñeme doo ci am looy ragal doo ci am koy xool waaw moo tax yàlla subhanahu wa taala tagg na ñi nga xam ne ci alquranul karim ragaluñu ku leen yedd ci dëgg waaye itam ragaluñu nit ñi ci béréb boo xam ne dañ fay jëfee ndigalu borom bi tabaraka wa taala wala ñu di fa bàyyi ab tereem. aywa samam ñaareelu laaj ndax ci taarix ci saxaaba yi wala ci salafu saalix wala sax ba lu mujj sax loolu ba ci ñu mujj ñi rek ci lu yàggut ndax root na fenn ci taarix bisu arafa taxaw ci dëkk bi maanaam bisu arafa taxaw nit ñi juyoo ak arafa boobu moo xam ñoom ñu jiitu ko wala arafa jiitu leen gannaaw boo xamee ne bisu juróom-ñeenteelu fan ci tabaski téere yi sax buñ koy tudd bisu arafa lañ koy tuddee léegi ndax loolu day tekki ne bis boobu rek mooy bisu arafa wala boog mën na nekk tamit ci suba sa ci ñenn ñi mbaa mu nekk bis avant li ma bëgg wax mooy balaa nit ñi di dem arafa ndax ku ñàkk gis weer wi Arabie Saoudite loolu dana nekk sa bisu arafa yow fekk nit ñi demaguñ arafa wala gannaaw bu fa nit ñi jógee koo ba dem di sànni ji seeni jamra ndax loolu dana nekk yow tamit sa bisu arafa yow tamit incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Ousmane ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw xam nga arafa moom l'islam moo ko tegal boppam. arafa mooy juróom-ñeenteeli fan ci weeru dil hijja di weeru tabaski nga xam ne koo xam ne da ngaa xaaroon ba bis booba paase nga nekk ci aj taxawuloo arafa su boobaa sa aj yàqu na sa aj mooma yàqu na ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne alhajju arafa koo xam ne it bëgg na ngëneelu bis bi ci woor bis booba ngay woor mooy bisu arafa bis ba waa Makka di taxaw arafa mooy bis bi nga xam ne moom ngay woor pour nga am ngëneel loolu kon nag ki nangoo mbir yi ne waa Makka bis ba ñuy taxaw arafa bis booba mooy arafa bis bi nga bëggee woor it nga nangu ne bis ba waa Makka ne mooy arafa bis booba mooy arafa wax dëgg yàlla nag kon boo xëyee suba ñu ne tey julli la war ngaa nangu nag tey julli la moo tax lu ne waroon nañ ci wutee xanaa bam des ñu ne tey lañ taxaw arafa gannaaw suba la julli loolu moom wax la joo xam ne nim juunoo maanaam nim dëngee kenn xamul num yem tey lañ taxaw arafa waaye gannaaw suba mooy julli loolu kenn xamul waxi lum doon kon bu ñu taxawee arafa tey bu suba saa mooy julli te ki nanguwul loolu warul nangoo taxaw arafa bis ba waa Màkka yi ne mooy arafa tey te fekk ko ci aj waru ko woon a nangoo taxaw kadalika su ko bëggee woor waru ko woon a woor bis booba comme moom du nangu ne ca suba sa moom mooy julli waru ko woon a nangu loolu moo tax wuutee bi nga xam ne moom mooy xew ci mbiru arafa nii loola salaf xamuñ ko woon maanaam ci bisub iid ñu ne tey mooy arafa waaye gannaaw suba mooy julli loola moom salaf xamuñ ko woon saxaaba yaag taabiuna yaag atbaaw taabiuna yooyu ñoom xamuñ woon luy loolu moom te it ñun li ñu ko indil ñun dañoo am problème Cheikh Ousmane ñun dañoo am ay béréb bëgg leen a niiraleeg béréb ya nekk Makka ak Madina ba Makka amee zam-zam ñu uti teen naan teen bi mooy aynu nangam ak mooy aynu nangam te ndox dong la
dara wutalewut koog yeneen ndox yi sëñ bee fi ñaanoon ak sëñ bee fi tëfleeg fi la yendoog moog yeneen teen yi dong ñoom ñoo yem rek dégg nga ñu ne déetawaay ñu daal di sosi tariqa yoo xam ne si lañ teg alwala wal bara ki ñuy bëgg dañ koy bëgg ngir ne moom ci tariqa bii la nekk na doonu murit ñu sopp ko wala mu doonub qaadir ñu sopp ko wala mu doonub tijaan ñu sopp ko wala mu doonub laayit ñu sopp ko ba nga xam ne loola jur na ci parparloo loo xam ne sa morom bu yoree loo xam ne moom mooy dëgg te bokkoog moom tariqa dëggam googa yow da nga koy jël def ne baatil la neen la doo ko nangul te mbooleem tariqa yi nga xam ne moom la ñu sos nii ba noppi teg ci alwala wal bara di ci juboo di ci xaritooyee di ci déggooyee di ci jàppalantee di ci parparloo yooye yëpp amul ci boo xam ne nit ki day dugg bàmmeelam ñu di ko laaj kenn du dugg sa bàmmeel ñu ne la ndax murid nga woon wala tijaan nga woon wala qaadir nga woon wala laayit nga woon duñ laaj loolu kenn liñ lay laaj boo duggee ci sa bàmmeel mooy kan mooy sa lan mooy sa diina kan mooy sa borom kan la yàlla yónni woon ci yow ñett yi lañ lay laaj mais loo xam ne duñ la ko laaj boo duggee ci sa bàmmeel soo taxawee àllaaxira duñ la laaj kan moo doon sa sëriñ si ban tariqa nga bokkoon yàlla lim ñu sant mooy ñu nekk ay jullit woote woo ko itam woote woo ay jullit bàyyi yeneen tur yi nga xam ne ñun ñoo ko sosal suñ bopp ba noppi yemuñ foofa ñu sos ko teg ci alwala wal bara nga xam ne tey kii day gis weer wi doon sa mbokk jullit nga ne man gisaguma wala joxaguñ ma ndigal waaye ndigali kan ngay xaar xanaa ndigalu seytaane ngay xaar waaye du ndigali yàlla kay mooy weer wi ku ko gis wax la ko da ngaa war a woor bu dee woor la da ngaa war a wori bu dee wor da ngaa war a tabaski bu dee tabaski la waaye joxaguñ ma ndigal moom su duggee rek xaaratoo ndigali yàlla wala ndigalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam te loolu yëpp feebar la boo xam ne ci tariqa yi la lawee maanaam jàngoro la joo xam ne tariqa yi ñooñu ko wàll moo tax réew yi nga xam ne seenu wala ak bara teguñ ko ci tariqa amuñu problème bu em nii maanaam seenu ànd ak seenu ñàkk ànd ak seen péete ak seen ñàkk féete teguñ ko ci tariqa réew yooyu amuñu problème yi nga xam ne nii moom lañ am kon lii moom mbir la moo xam ne daal daanaka boo yeboo ne sunum réew la yem rek waaw te it nag duwut lu fi gaaw a jógee ndax faaw ñu génnee ren bi ci boppam faaw ñu génne ko su ren bi génnee ba noppi su boobaa si lañ koy doog a mën a régler waaye feeg loolu amut rek su boobaa duñ ko mën a régler wallahu taala alam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki tasfiya wa tarbiya ñu ngi leen ne yéen ñëpp di leen ziar di jiital ci nuyoo suñu Cheikh Abou Ibrahim hafizahullah wa raa Cheikh bi dama amoon benn laajte mooy damay faral di gis lenn ci ay dëkk yoo xam ne maanaam imam bi buy xutba lu mel ni julli ayit day faral di oo ñaari nit ñi ñëw taxaw leeroog moom kenn gi nekk ci ndeyjooram kenn gi nekk ci càmmoñam léegi-léeg ñenn ñi téyel ko pépp bi léegi taxawaay boobu noonu may laajte ndax lu sax la wala déet comme imam bi buy xutba woo ñaari nit ñi ñëw seq ko maanaam téyel ko péej bi moom mu nekk di xutba may laajte ndax loolu lu sax la wala saxut ci sunna ak it lan mooy atteem asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Mouhamed Mbaye ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara li nga xam ne moom mooy taxawaay boobu nga xam ne day am ñu koy taxaw di ko ànd ak imam boobu su fekkee mu ngi xutba bu fekkee ne de dañ koo yëkkatil ak ker lu mel ni palasor wala am malaan moo xam ne dañ ko yëkkatil xëy na pour fekkal ko tàngoor wa loolaa leen fa yóbbu su boobaa loola moom dara nekku ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam lu mel noonu sax na ñu defal ko amma su fekkee nag ne la leen fa yóbbu mooy di ko téel këyit ak wala jàpp ne taxawaay booba moom ci diina la bokk wala malaan ma ñuy yëkkati sax ñu jàpp ne malaan mii li tax ñu di ko yëkkati mooy lii dafa bokk ci xutba gi dafa bokk ci bisu iid bi ne kii xutba dañ ko war a yëkkatil malaan mu mel nii su boobaa loola day dugg ci wàllu bidaa waaw loola moom saxul fenn ci sunna yonente bi alayhi salaatu wassalaam daal lu mooy yëkkatil ko malaan moo xam ne tàngoor wa moom mooy sabab bi
tàngoor wi moom mooy sabab bi amma ay nit dem di fa taxaw nag wala di ko téyel këyit ya wala jàpp ne malade ma ñuy yëkkati noona dafa am lu mu doon ci wàllu diina lu mooy fegal ko naaj loola moom yépp ci ay bidaa lay dugg wallahu taala alam. salaamaaleykum wa rahmatulah soxna Omar Mbaye ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la ñaanal yàlla defal la jàmm dana amoon benn laaj foofu sax donte sax toppaguñ dars bi mais dina amoon benn laaj bu xaw a kii rek bu xaw a gàtt rek ñu laaj ko foofu comme sama genre yi nga xam ne daanaka fan nekk danañ fay xaw a wéet daal ci tabaski si dimanche gi si même jour bi ci dimanche bi léegi est-ce que dinañ mën a julli après ba comme ko fan nekk bu lundi li ñu julli bu ko defee ñoom ñu mën a ànd ak ñoom korité daal duñ mën a ànd ak ñoom tabaski mais dinañ mën a julli dimanche ndax du ñàkk ñu dinañ am mën a am fuñ julli jee mais comme fan nekk ay raay ak yooyu daal duñ ko mën daal il faut que ñu xaar ba ànd ak nit ñi yëpp daal même bis bi ñu kii ñëpp ñu ànd ak ñoom def ko benn ndax loolu dina mën a nekk. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw cheikh bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara. waaw xam naa sa laaj bi tontu naa ko ci kaw mooy laaj bi ma cheikh Ousmane laajoon bu fekkee ne de wéetaay bi dafa yegg ci ne yow fa nga ne yow kenn yaa fa nekk yow kenn kottu yaa fa ne nga xam ne boo bëggoon a wut béréb boo jullee doo gis kenn koo xam ne day julli foofa su boobaa man ngay xaar ba bis ba ñooña di julli nga ànd ak ñoom dem julli jàpp naa ne xëy na loolu tam du yomb noonu nag maanaam nga nekk ci béréb boo xam ne doo gis ñenn ñuy julli waaw su ko defee lu aju ci wàllu rendi meeg yooya nag loola moom du ca ngànt loola du ca ngànta bu dee amuloo foo jullee daal yow sab gàtt moom rendi ko bisub julli gi waaw rendi ko bisub julli su ko defee boo xëyee suba nga gis ñuy julli ji nga dem ànd ak ñoom daal di julli loolu mooy bu dee fa nga ne yow kenn dong nga fa nekk foo xam ne amoo feneen foo jullee foofa rek nga mën a jullee amma bu fekkee ne am na foo mën a jullee ji nag su boobaa kon da ngay dem foofa nga xam ne moom nga mën a jullee nga rendi sa gàtt nga julli ba noppi daal di rendi sab gàtt su ko defee itam ñu xam ne dëgg ku ci nekk ku ne da ngay ñeme li nga ne waaw da nga koy ñeme bu baax a baax a baax a baax doo am benn ragal ci wane li nga xam ne ni moom nga jàpp ne moom mooy dëgg doo ci am benn ragal waaye itam doo ci am kenn koy xool bu jotee rek da nga koy def ngir borom bi tabaraka wa taala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ahlal majmuu tasfiyatu wa tarbiya aqukum Babacar Gueye moo leen di ziar bu baax di leen nuyu di leen ñaanal jàmm àddina ak alaaxira di ñaan yàlla mu boole ko di ziar suñu ustaas Abu Ibrahim ñu yem mbégte bu baax a baax macha allah ci leeral yi am na solo torop macha allah ñu ngi ci am kontaante bu baax a baax a baax waaye man li ma doon laaj rek mooy ñi nga xam ne ni dañuy am yenn yoo xam ne ni dañ koy sàggane ci wàllu sunna bi ñu nekk ngir ne ñu dëkkal moo xam seeni waajur lañ wala seeni mbokki jege ñaare yi ñu nekkal di am kersa ci ñoom ba tax ñuy bàyyi yenn sunna yi wala ñuy laamisoo ñoom ba tax ñuy sàggane lenn ci ay sunna ak yu ñu demee waaw ñooñu daal ma bëggoon nga am nasiha boo xam ne nii da nga koy jëmale ci ñoom incha allah ak jaxasoo bi ñuy jaxasoo ak ñoom waa bidaay ba tax ñuy sàggane yenn ci sunna yi di woyafal da nga ciy gis ñoo xam ne sax loolu dana tax ba ñuy dem bay isbal waaw ma doon sàkku daal ab nasiha incha allah boo xam ne da nga koy jëmale ci ñoom su ko defee ñu mën koo tasaare ci yeneen majmuwaat yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. xayaakumullah Cheikh Abu Ahmad ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara. waaw ñi nga xam ne de dañuy jéggi bisu arafa di julli beneen bis budul ba topp ci arafa suñu amee lenn luñ leen di laaye biir de ci ay tomb la benn bi mooy ñu xam ne qaida bu am solo la yàlla wax yonent bi mooy innahum lan yughnu anka min allahi shay'a maanaam nit ñi mënuñu laa jëriñ dara
fa yàlla subhanahu wa taala kon nag ànd ak ñoom ak ñàkk ànd ak ñoom loolu amalul la benn njëriñ ñaareel bi mooy adamul ligtiraari bil kathra ñu ñàkk a woru ci li mooy majorité ndax majorité moom dañ koo ŋàññi ci alquranul karim ñaata yoon la ñuy fekk ci alquran walakin akthar annaasi laa ya'lamuun walakin akthar annaasi laa yaqiluun yu mel noonu kon majorité moom dañ koo ŋàññ ñetteel bi tarku taassubi illa lil haq maanaam ñu bàyyi parparloo lu dul ñeel dëgg bañ a parparloo ci kuréel bañ a parparloo ci ay nit di parparloowal dëgg rek maanaam nga xam ne fooy parparloo fu ne buñ la fa fekkee buñ la laajee da ngay wane ne dëgg moo la fi taxa nekk moo la tax di waxit moo la tax di féete ñeenteel bi mooy waxi Abdullah ibn Mas'ud yi aljamaatu ma waafaqa alxaq wa in kunta waxdaka buñ ne jamaa mooy lu dëppoo ak dëgg dontu ne yow kenn la sax nag su boobaa yëgal ne yow yaay jamaa kon nag yii daal buñ ci bàyyee xel sori lépp loo xam ne moom mooy bànneex muy ittibaawul hawa ku ñu wax ne weer wi feeñ na bis sàngam taxawaayu arafa tey la kon bu suba saa doo am benn problème pour war a mën a julli wassalaamu aleykum wa rahmatullah